xibaar yi ci RIP FM. di nuyu auditrices ak auditeurs yi la 88.7 bisimila ci xibaar yi. RIP FM. Ñaxana Tunkara Njaay. li ci gën a fës bokk na ci campagne agricole 2024-2025 juróom benn fukk ak dërëm ci suñu koppar moo di njëgu kilogramme gerte bi boobule décision kii di premier ministre Ousmane Sonko moo ko daal di annoncé moom moomee mi ngi xam ne rek ne lii leen nag njëg gi ñu jël daal di nay kawe njott comité national interprofessionnel bu gerte gi njëgum proposé woon mi ngi toll ci juróom fukk ak juróom-ñetti dërëm ci suñu koppar nañ ko yër ci lay jotaay xibaar ñu wax rek ci màggalu Porokhane édition 2026 ab CDD préparatoire buñ amaloon ca salle préfecture bu Nioro boobulee ndaje préfet bi moo ko daal di jiite monsieur Ibrahima Fall ci loolee nag secteur yu bëri daal di nañu fàttaliwaat seen engagement ngir ñu mën a amal organisation màggal bu mucc ayib loolee nag ñu mën cee lim ci lu jëmee ci wàllum kaaraange gi ci wàllum paj mi ak ci wàllum cet gi dinañ ko yët ci la jotaay xibaar xët bu ñëwul wàllu wér gi yaram ñi ci ànd ak Mame Dado Dieng boobule ponk sax mooy daal di yëkkati la jotaay xibaar bu ngeen taaxiloo tuuti ñu daal leen ci fan fàccal. xibaar yi ak Ñaxana Tunkara Njaay. asalaamaaleykum lañu koy dooree xibaar yi dañ koy tàmbaleek gouvernement sénégalais bi ginnaaw ba mu annoncé njëgu kilogramme gerte gi ci ñeewal campagne agricole 2024-2025 njëg gi mu ngi toll ci juróom benn fukki dërëm yu taftal jur dërëm ci suñu koppar boobule décision nag premier ministre Ousmane Sonko moo ko daal di annoncé ginnaaw ba ñu amalee seen conseil interministériel ñeewal mbay mi fii ci réewum Sénégal ci loolee nag ñi xamle ba tey ne loom noonu prix boobu ñu fixé daal nay kawe njot comité national interprofessionnel bu gerte bi moom njëggum tëraloon rek moo di juróom fukk ak juróom-ñetti dërëm ci suñu koppar loolee lépp ñu ngi ko def rek ngir jàppale baykat yi waaye tamit gën a ñoŋal li nga xam ne moo di mbayum gerte mi fii ci biir réew mi dinañ ko yër ci les jotaayi xibaar. xibaar yi ci RIP FM. banque de sang centre de santé bu Nioro amatul benn poche deret ngir ñu mën a sauver malade yi rek al foog ñu dem ci seen membre famille yi wala ñu dem ca camp sapeur pompier ba ci loolee nag ñenn ci acteurs yi ñoom ñu ngi daal di jokkook équipe laboratoire ba ngir ñu amal ay bëccëg yu ñu mën a collecter ay sang ci weerub décembre bi di ñëw ci loolee nag jàngoro yu ñu fa gën a testé ca laboratoire ba moo di diabète hypertension artérielle ak bilan yu ñu jagleel jigéen ñu wan lor ci loolee nag ñu ànd seeg Adama Sène ci waxtaanam ak Cheikh Ndiaye nekk responsable laboratoire. ci jamono ji ñu toll nag banque de sang bu centre de santé bu Nioro nag mi ngi dund situation bu jéggi dayu ndaxte amatut benn poche deret loolee waral sax prise en charge malade yi nga xam ne ñoo yittewoo deret nekk lu impossible bu ñu sukkandiku ci monsieur Cheikh Ndiaye nekk responsable bu laboratoire bi. mën nañu situation bi daanaka comme ni ñuy faral di wax rek fi ñu toll nii moom banque de sang bi daanaka amul deret li ñuy def rek mooy bu fekkee am na ko ñu soxla deret nekk maternité wala fële médecine dañuy woo mbokk yi pour ñu mun ko may deret sauver ko daal wala li ci mel ni camp sapeur yooyu pour pouvoir sauver les malades. ginnaaw moom nag am na ñoo xam ne ñoo jot a contacter waa banque de sang bi ngir xekk ñu mën a organiser journée may deret ci weeru décembre bi di ñëw. waaw justement jot nañ nag ay demande décembre moom bu dugg see dinañ di faral di am ay demande yu bari moment yi may waxee am na ñaar ni ma woo ku ci mel ni wax woon woo nañ ma fa ak fu mel ni Kër Mandongo jox nañu date ci biir mois de décembre bi dinañ fa dem def fa collecte du jomb tamit ñeneen ñoo xam ne dañ manifesté wu pour ñu dem def fa ay collecte surtout ci mois de décembre incha allah. ginnaaw loolee nag Cheikh Ndiaye di dellu si war rek ci feebar yu ñu gën di testé ci laboratoire bi ci jamono ji ñu toll. waaw laboratoire moom daanaka mën nañ ne feebar yëpp lañ fiy xool mais jamono yi ñu toll nii lu ci mel ni palit nañ ko fiy xool lu ci mel ni diabète tamit bëri luñ ko fiy xool ak lu ci mel ni bilan yi nga xam ne dañoo am tension am na benn bilan bu ñu leen di defal boobu tamit nañ koy faral di xool en dehors de sang y a les bilans de grossesse on le fait quotidiennement. ci kaw loolee nag équipe bu laboratoire bi fas yéene organiser moom tamit ay journée maye deret ci biir département bu Nioro laata ñuy amal yenn xew-xewu diine yi li ci mel ni gàmm bu Taïba Niassène ak màggal bu Porokhane yi nga xam ne jàpp nañ leen ci weeru janvier ci atum 2026.
ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Adama Sène at bu jot ginnaaw bu ñu amalee seen octobre rose ba noppi société sénégalaise colposcopie ak pathologie lëngoog papillomavirus daal ñu organiser ci région yi féetewoo fii ci réewum Sénégal ab campagne ngir xeex cancer du col de l'utérus ci loolee nag commune bu Taïba Niassène bokkoon ci mu nekkoon seen ñeenteeli édition caravane boobee ñu ngi ko amaloon niki talaata ji yemboog ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre ci atum 2025 ci loolee nag téeméer ak ñaar fukk ak ñaari patiente daal nañ leen consulter buñ sukkandikoo ci docteur Mor Cissé nekk gynécologue ba muy xam ne ginnaaw bañ amalee caravane de sensibilisation boobee ba noppi ab taux bu tuuti rek lañ am ci ñi nga xamante ne ñoo yor doomu jàngoro boobee reportage Mame Yacine Diagne. commune bu Taïba Niassène bokk ci gox yu ñu tànn ngir amal fa ñeenteelu édition caravane bu soxal jëlee fi li cancer bu col de l'utérus maanaam cancer bu nekk ci bu ñurukaay bu nu sukkandikoo ci docteur Mor Cissé di gynécologue obstétricien. En même temps membre la ci société sénégalaise de colposcopie et de pathologie liée au papillomavirus. waaw tey dañ fi ñëwoon caravane de l'élimination du cancer de col de l'utérus. C'est une caravane qui est organisée par la société sénégalaise de colposcopie et de pathologie liée au papillomavirus. ren la si ñeenteelu édition ñi après octobre rose bi dañuy wër Sénégal jaar si raison yëpp après jéem a xool jigéen ñi dañuy xool seen buutitu njuraay bi bu fekkee ne dañ fa gis góom boo xamante ni boo ko fa bàyyee ay at mën na ko jox cancer ñu fajal ko loolu moo ñu fi indi tey si Taïba Niassène. téeméer ak ñaar fukk ak ñaar ci ay jigéen lañu daal di consulter ci boobule étape soxaloon dépistage jëmee ci cancer bu col de l'utérus. waaw tey gis nañ ne mobilisation bi c'était au rendez-vous ma message bi jàlloon na consulter nañ téeméeri nit ak ñaar fukk ak ñaar parce que cancer buutu njurkaay bi dañ gis ne dafay faagaagal jigéenu Afrique yi parce que dañ constaté ne chaque jour rek ñeenti jigéen dineen faatu ci cancer du col de l'utérus fii ci Sénégal te cancer boo xamante ni la mën nañ ko fagandiku bu fekkee am na dépistage ak traitement ñun nag. bile spécialiste di xam ne ni commune bu Taïba Niassène mi ngi am as néew ci jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñu am mandarga bile di firndeel bile cancer. globalement luñ mën a gis fii mooy taux de positivité bi bëriwul maanaam jigéen ñi nga xamante ni am nañ risque am cancer du col bëriwul fii nii kon loolu dina dal xel mais nag du tax ñu yaafus. ñu jaajëfal ko bu baax moom Mame Yacine Diagne lii di beurre de karité nekk ab produit bu bëri lool ay ferñeent di protéger yaram bi waaye tamit di ko dundal waaye gaawul lool ci màggaayi kaaraw di dindi ay réew ak yeneen fii ci diwaanu Nioro lii di seddaay bi nag daal dinay tàmbali boobule produit nag di dimbale tout tànk yi ak mag ñi ñu protéger seen yaram xeex li nga xamante ne moo di poussière bi ak yeneen ci jamono yi ca lumo bu Nioro ñii di jaaykat yi karité yi ñoom ñu ngi xamle rek ne njaay mi nag doxagul bu baax a baax ci jamono yi di xamle ba tey ne kilogramme bi mi ngi toll ci ñetti téeméer njëg gi mi ngi tàmbalee ci ñaar fukk baloo am rek reportage. RIP FM. ak seddaay bi tàmbalee fii ci diwaanu Nioro lu ëpp ci askan bi ñoom lii di karité bi la ñuy gën a utiliser ndaxte ab produit la buy protéger yaram bi baax lool ci seddaay bi ak tamit lii di poussière bi ca luuma bu Nioro jaaykat yi bari ñoom ñi ngi xamle ne njaay mi ci jamono yi doxagul ci anam yu mu waree lu ko waral bokk na ci ñàkkum koppar bi. moom jar nànk-nànk rek sedd moom amagul daa mais dugg si mais kam carte daan na gën a jar. sedd bi moom ñu daal xaalis daal lañ gisagul waaye wax dëgg yàlla bagage yaa ngi fay xaalis amagul. instant yi de moom bu daaw moo ñu daaxalagum nag ñi ngi am yaakaar nag. buñ sukkandikoo ci ñoom ñi ngi xamle ne loo soxla rek moom lañ lay jaay waaye kilogramme bi mu ngi ci ñetti téeméeri dërëm ci suñu koppar. carte 1500 kilo 1500 lay moom lay takk 100 francs wala 200 mais dara jëragul de. kilo 1500. ñi di jaaykat yi ñoom di fàttali rek ne lii di karité bi lu am solo lool ci doomu aadama bi ci jamono yile rawatina ci tout tànk yi nga xam ne da leen di dimbale bu baax a baax ci lu aju ci seen kaaraange. karité da jee baax ndax karité day faj te karité baax lool. waaw karité moom baax na si mag baax na si xale rawatina xale yi sedd be yooyu yëpp day tax duñu feete seen yaram dina normal waaw. ak RIP FM jot leen xibaar yi ci biir Saloum ak li ko wër.
yéen a ngi desandi ba tey ci xibaar yi fii ci rajo RIP FM ponk bu ñu leen ko ci bopp xibaar yi bokk ci CDD préparatoire màggalu Poroxaan bu ñu amaloon niki alxames bi yembook 20 fan ak juróom ci weeru novembre bi ca salle préfecture bu Nioro boobu leen ndaje nag kii di préfet bi moo ko jiite woon monsieur Ibrahima Fall ci teewaayu chef service yu bëri ngir ñu mën a amal rek màggal gu mucc ayib ci loolee préfet bi monsieur Fall di wax rek ne secteur yi bëri daal nañu fàttaliwaat seen engagement ñeewal màggalu Poroxaan googu ñu mën cay lim sax lu jëmee ci wàllum kaaraange gi ay matuwaay jël nañ ko nañ tekk ay gendarme ay policier waaye tamit wax àdduna ci plan de circulation bi biñ ci diggante Nioro ak Poroxaan ak yeneen i mesures ñu teewlu ko ci micro Khadija. dañuy doon def CDD ci jëmale ko ci màggalu Poroxaan bi ngeen xam ne màggalu Poroxaan bi màggal événement bu rëy la buy mobiliser nit ñu bëri dañuy dajale comité d'organisation bi ak service technique yëpp pour ñu xool saytu besoins yi nga xam ne ni am nañ ko ci wàllum organisation bi ak service technique yi nan lañ la mën a gunge ci loolu ci wàllum sécurité li ñu defoon daaw ñëpp rafetlu nañ ko ci wàllum sécurité éléments yi ñu mobiliser woon vraiment macha allah doyoon na sëkk ba nañu yaakaar ne dafa ëpp donc loolu daal nañ ko defaat at bi yaakaar naa gendarmerie police daañu mobiliser éléments yu doy aussi bien si Nioro que ci Poroxaan pour sécuriser yoon yi nga xam ne dañuy dem ci Poroxaan mais aussi ñu fexe ba kaaraange gi am biir Poroxaan loolu danañ ko def te dañ ko accompagner ak ay patrouille yi nga xam ne ñoom waa gendarmerie dañ ko def loolu weesoo dina am aussi ay mesures yu ñu jël ci wàllum ci côté sapeur yi ndax xam ngeen ni sapeur pompier yi ñoom ñoo waayu secours civil ñoom ñooy xeex incendie mais ñoom ñooy aussi ñooy jàppale nit ñi ci wàllum accident bu amee ak yooyu donc ñoom daañ jël matuwaay yi ba nga xam ne yoon yi nga xam ne dañuy dem Poroxaan yooyu ñëpp dina am ay sapeur yu fa nekk dina am ay ambulance yi nga xam ne dañu nekk biir Poroxaan mais am na ambulance yi nga xam ne dañuy nekk ci yoon yi pour que bu ñaanuñu ko yàlla bu dara amee ñoom seen intervention mën a gaaw donc loolu daañ ko def te ñoom daañ ci lëkkaloo ak seen naataangoo yu nekk Kaolack ndax circulation bi Kaolack dafa dépendre aussi ci Kaolack ndax bëri Kaolack lay jaar moo tax foofu tamit daañ ko sóoraale bu loolu weesoo tamit wax nañu ci wàllum ñi nga xam ne ni dañuy jóge ci yeneen dëkk di ñëw maanaam am na pèlerin nga xam ne dañu jógee Gambie di ñëw ñooñu tamit wax nañu waa duwaar ñu yombalal leen ñëw bi dañuy desandi ba tey rek ci wàccaayu màggal gi Poroxaan googee kii di préfet monsieur Ibrahima Fall daal dinay àddu tamit jëmee ci wàllum paj mi ginnaaw bañ fi nemmeeku ay jàngoro yu ci mel ni jàngoroy dengue bi ak vallée du Rift bi fii ci département bu Nioro ay matuwaay am solo dinañ ko fi teg dañ amalit ay séance sensibilisation yu am solo lool ngir fàttalil askan bi naka noonu it àdduna ci lu jëmee ci ndox mi ak lii di courant bi ci biir gox gi nettali bi ñu ànd seeg soxna Khadija. ngir amal couverture bu mucc ayib jëmee ci wàllum paj mi loolee nag nekk na priorité bu mag a mag ci comité d'organisation bi ak feebar yi nga xamante ni jamono ji daal dinay feeñ bu baax ñu mën cee lim li di dengue bi ak fièvre vallée du Rift ci loolee ay consultation gratuite maanaam fajute doo fay dara waaye itam ay sensibilisation facile nañ koo amal ki ko xamle di préfet monsieur Ibrahima Fall. donc aussi xam nga dañu nekk ci contexte feebar yi nga xam ne dafa am ay dengue ak ay fièvre vallée du Rift ak yooyu moo tax loolu tax na ba daañu renforcer dispositif bi mais aussi sensibiliser population bi ba ñu gunge waa santé ndax feebar yooyu dafa nekk la nga xam ne population ñoo ñu ci mën a dimbali suñu gisee lu ñu xamal la nga xamee ni xaw na niroog feebar bi wala ka nga xamee ni xëy na war na ay signes yu nga xamee ni am na jege na feebar yooyu mu signalé ko ñu mën ko jël en compte ba du ko wàll keneen loolu bokk na ci di tax sensibilisation bi ñu koy def waaye aussi daañu mobiliser ay ambulance am na ambulance yi nga xamee ni mënu ma wax lim bi mais ambulance yi ci département bi ak yi ci région bi yëpp daañu leen mobiliser bi nga xam ne dana am ñu nekk biir Poroxaan dana am ñu nga xam ne day nekk ci yoon yi. ba tey moom préfet daal dinay àddu itam ci lu jëmee ci wàllum ndox mi ak lii di courant bi mu nekk ñaari secteurs yu am solo ci màggalu Poroxaan gi. loolu weesoo aussi mënuñu wax événement bu toll nii te waxuñu ci ndox ak courant te ndox mi ak courant bi ndox mi wàllum ndox mi yaakaar naa suñu xel mën na ci dal déjà am na 4 forage nga xam ne ñu ngi dox ci biir Poroxaan te am na juróomeel ba nga xam ne dafa paanoon mais daañu ko réparé balaa yàgg donc juróomi forage yooyu terewul am na yeneen 2 forage nga xam ne ni wax nañ leen ñu branché wu également ci réseau pour ñëw wàll si juróomi forage yooyu yaakaar naa loolu suñu ko defee ndox mi dana doy mais terewul daañ am na citerne ñu ñuy prépositionné pour en cas su problème amee citerne yi mën a dimbali nit ñi. wàllum courant bi tamit dina dimbali bu baax forage yi ndax dafa am forage nga xam ne ni dañu leen di branché ci courant bi pour ñu bañ a taxaw donc loolu Senelec moo koy def te Senelec au-delà de cela aussi dina fexe ba Poroxaan du am coupure veillu màggal gi ak màggal gi
te loolu yaakaar naa ñoom jël nañu ay matuwaay ba nga xam ne réseau alimentation bi dana normal branchement provisoire yi tamit dañ ko def pour soulager population bi pour que nit ñi seen nekkin ci biir Porokhane ñu durant màggal bi mu nekkin bu mucc ayib. kii di secrétaire général comité d'organisation bi di Pape Ndiamé Niang moom nag di xam ne nii xel dal na ci engagement yi nga xamante ni chef service yi daal dinañ ko jël. waaw li ñu mën a wax daal mooy li nga xamante ni comité d'organisation bi tënkoon nañ ko tey ne wéyal nañ ko ci CDD bi waaw. teg ko ci kanamu service yëpp ñu wéyal loolu waaw. ren it lépp lu ñu defoon ñoom nee na ren dañ ko yokk bu noonu xel dal na ci bu baax a baax ren jii nag moom gën nañoo yokk taxawaat ci ne lépp lu ñu defoon daan ko yokk ba nga xamante ni képp kuy ñëw di nga ñëw ci jàmm incha allahu rabbi nekk fi ci jàmm te delluwaat ci jàmm te de lenn loo xamante ni lu lay mën a gàllankoor lu jóge ci wàllu googu du ci am. ba tey CDD préparatoire màggalu Porokhane googu ñu jàpp ni ki 20 fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier bi di ñëw kii di préfet bi monsieur Ibrahima Fall di ñëwaat rek ci matuwaay jëm ci wàllum hygiène bi ñu mën cee lim sax gën a ñoŋal opération saupoudrage yi waaye tamit gën a saytuwaat bu baax a baax lii di ñam bi ñu teewlu ko ci micro Khadija. Oui, sur le plan de l'hygiène, les dispositions seront prises. Déjà, il y aura des opérations de désinfection et de désinsectisation seront menées. ci lu jëm nag ci engagement yi jëm ci cet gi waa service d'hygiène dinañ ci jël matukaay yu am solo ngir xeex bu baax yoo bi nga xamante ni mooy lawal feebar bii di vallée du Rift moo tax dinañ gën a renforcer opération yu jëmee ci pompe yi naka noonu it daal di saytu bu baax ndox yi ñuy taaj naka noonu it séddale comprimé ak waa TAPS yi waaye itam daal di saytu bu baax ñam yi ndax mi ngi ci anam yu baax wala ngir moytandiku yenn feebar yi ci loolee waa douane service commerce dinañ ci daal di sóob seeni loxo jëmee ci saytu yooyu gën caa raw nag li nga xamante ni dañuy bàyyeekoo ci frontière bi di ko indi fii ci réew mi. Mais il faut dire que certes le comité d'organisation a demandé un assouplissement du contrôle aux frontières parce qu'il y a beaucoup de pèlerins qui nous viennent de la frontière gambienne. Cela sera pris en compte. Le contrôle sera effectif parce que aussi il faut préserver la population de certaines denrées impropres à la consommation. yegg si nañu ci xët bu ñeel wér-gi-yaram. xët bu ñeel wér-gi-yaram ajuma ji di dalal monsieur Malick Ngom nekk coordonnateur centre diabétologie ci hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack di wax rek ci recrudescence diabète yi ci jamono yile reportage mandat. yegg si leen jàmm ca Kaolack tolluwaayu ñu yore lii di diabète nag di woy rek nekk lu am doole nga xam ne di docteur Malick Ngom. Kaolack kon fu mu toll nii diabétique yi bëri nañ ndax da ngay jël population bi nga multiplié ko par 6,4%. bëri na téeméer yoo jël rek jàppal ne juróom-benn nit am nañ diabète bi lu mu tuuti seetloo ñi nga xam ne ñoo ngi fajoo fii nii ci diabète bi bëri nañ ndax fu mu tolloo ñi nga xam ne ñoo ngi ñëw ci ñun def nañ ñetti junni ak téeméer ak ñaari téeméer ak lu teg tey rek am nañu juróom-benn nit yoo xam ne ñëw nañ jokk si ci ñi ñu doon faj diabète te presque chaque semaine noonu la chaque jour di nga am lu mu tuuti ñetti nit wala ñeenti nit ñu ñëw yokk ci ñi nga doon faj ci diabète. boobule tolluwaay nag nekk ab jaaxle boobule jàngoro nag li koy sookee bari lool te daal di wut. les gens mangent trop gras trop sucré. nit ñi nag dañuy faral di lekk lu saf suukar am xorom wala sax lu am graisse te duñu yëngal seeni yaram fii la ci Kaolack nag borom jakarta yi ak taxi yi ñu bëri ci askan wi ñu bëggee génn ñoom la ñuy jël ci diggante bu gàtt boo xam ne sax mënoon nañu ko dox. une petite distance tu préfères prendre un taxi ou un vélo jakarta au lieu de marcher. ngir fagaru ci diabète boobee askan bi war a def li di dépistage naka noonu it amal ab régime bu témbo ngir wëttandiku rek yenn jafe-jafe yi bu fekkee ne gis nañu feebar boobee. d'ailleurs nit ñi dañuy wax régime diabétique ñun dañuy bañ a tur boobu régime diabétique amul régime mooy dundin bu sell rek ñëpp la wax ndax ki nga xam ne moom moo am diabète diñ ko sant moom lañ sant ki amul diabète ki am diabète ni muy dundee ba suukaram normal ki amul diabète su ko dundee suukaram du yéeg. jeex na tàkk tey jile dig daje aljuma laata boobee ñu leen di soññu ngeen toppatoo seen wér-gi-yaram. RIP FM. ak ay mbokk yi boobule ponk sax mooy daal di buura yu jotaay xibaar bi ngeen taaxirloo tuuti ñu daal leen koy fàttali. Ñaxana Tunkara Njaay. li ci gënoon a fës bokk na ci campagne agricole 2024-2025 juróom benn fukk yu toftal dërëm ci suñu koppar moo di njëgu kilogramme gerte gi boobule décision nag kii di premier ministre Ousmane Sonko moo ko daal di annoncé muy xamle ba tey ne nguur gi prix boobee mu tëral daal di nay sut
kawe njott comité national interprofessionnel bu gerte gi njëggu mu proposé woon moom ngi toll ci juróom fukk ak juróom-ñetti dërëm ci suñu koppar yër nañ ko ci yélo jotaay xibaar waxoon nañ ci màggal Porokhane édition 2026 ab CDD préparatoire bañ amaloon ca salle préfecture bu Nioro boobu leen ndaje yi nekk kii di préfet bi moo ko jiite woon monsieur Ibrahima Fall ci loolee chef service yi bëri daal nañ fay teew fàttali engagement yooyu ngir ñu mën a ñoŋal ngir ñu mën a amal ab organisation bu mucc ayib ñeewal Porokhane googu màggalu Porokhane googu ñu mën cay lim ci wàllum kaaraange gi ci wàllum paj mi ak ci wàllum hygiène bi yër nañ ko ci la jotaay xibaar ci xët bu ñëwal wàllum wér-gu-yaram ñu àndoon seek Mame Dado Dieng seen mbokk Ñaxana Tunkara Njaay moo fiti woon ci kàddu gi Pape Da Fall ci xarale gi ab sa saw si jàppandal gi ñu leen di ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen jërë ngeen jëf. RIP FM, chez vous à tout instant.